bismillahi irrahmani irrahim. imaam Muslim indi na ci saxiixam nee na wa xaddasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata. Abu Bakr doomi Abu Shayba nettali nañu. wa Amr annaaqidu ak Amr annaaqid ñoom ñaar ñëpp ñu nettali ñu an ibni Uyaynata jamiican an ibni Uyaynata. qaala Abu Bakrin xaddasanaa Sufyaan ibnu Uyayna. Abu Bakr ne Sufyaan ibnu Uyayna nettali nañu an ibni Abi Labiid jëlee ci ibni Abi Labiid an Abi Salamata jëlee ci Abi Salamata qaala mu ne sa'altu Aïchata laaj naa ndey Aïchatu radiyallahu tabaraka wa taala anha an siyaami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci wóoru yonantu alayhi salaatu wassalaam. fa qaalat mu tontu ne kaana yasuumu xataa naquula qad saam. yonantu daan na woor bañ ne xoor na nag dootu dogati mukk. wa yuftir daan na dogit xataa naquula bañ ne qad aftara dog na nag dootut xoorati mukk. maanaam yonentu daan na woor bañ foog ne dootut dog, daan na arrêté xoorit bañ foog ne dootul xoor. walam arahu gisuma ko moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam saa'iman muy aji xoor min shahrin ci weer qattu mukk wenn weer akthara lu gën a bari min siyaamihi ci wooram min shaabaana ci weeru baraxlu. masuma gis yonentu sallallahu alayhi wa sallam woor ci wenn weer fan yu gën a bari fan yi muy woor fan yi mu daa woor ci shaabaan. kaana nekkoon na moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam yasuumu shaabaana kullahu daan na woor weeru shaabaan wépp. kaana nekkoon na moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam yasuumu di woor shaabaana weeru baraxlu kullahu léppam. kaana yasuumu shaabaana daf daan woor baraxlu illa qalilan ndere fan yu néew. daanaka weer wi yépp la daa woor. nañu yàlla dimbale ñun ñëpp ba ñu topp njubal yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci xooram ak dogam, ci jaamu yàllaam yu biir ak yu biti, ci barkeem sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla barkeelal ñu Shaabaan jiñ tàmbali tey te dimbale ñu dund ba fekke weeru koor te xoor ko nim ware. jaamu ye ca aju yépp muy julleeg jàngal Qur'aan ak yudut yooya mu jàppandalal ñu ko tañ def ko tañ def leen niñ gën a rafetee tam nangul ñu. barakati mawlana rasulillahi alayhi salatu wassalam. hada wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Thanks for watching. If you liked this video, please subscribe to our channel